Mbadiar TV Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal télévision Mbawoor ca kaw ca kanam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ngir waajal li nga xam ne moo di Thiénaba Kajoor le 18 février moo tax seen mbokkum taalibe Mbaye Ndiaye bu Mbadiar ñëw fii ci pencum Thiénaba kon nag ñu ngi ànd ak yéen rek incha allah da ngeen ko mën a am daara ji jàngu bi tabarakallahu jumaa ji ak lépp incha allah seen mbokkum taalibe Mbaye Ndiaye Mbadiar ñu ngi waaj le 18 février fii Thiénaba Kajoor. fii nag mooy jàngu bi nga xam ne mooy jàngub Serigne Madické Seck borom yàlla ne xam ngeen ne réew mi gis fi tabarakallahu jàngu bu toll nii ci doom bu toll nii ci matt jafe ne mooy que Serigne Madické Seck borom yàlla ne fii nga xam ne mooy jàng bi nga xam ne maam Ahmadou Ndak Seck fii la doon jàngale ci Thiénaba Kajoor waaye itam maam Momar Talla Seck doon na jàngale fi Thiénaba Kajoor waaye itam Serigne Alpha Mamadou Seck doon na fi jàngale Serigne Madické Seck borom yàlla ne yore daara ji tey tabarakallahu kon maam Ahmadou Ndak Seck li mu bëggoon am na ko. waaw tabarakallahu nin ko waxee sànq ci taal jàngu bi léegi nag egsi nañ fi nga xam ne moo di daara ji gis ngeen dongo yi yëpp yi nga xam ne ñu ngi fi jàngel lii lenn la ci rek xale yi nga xam ne tabarakallahu ñoo fi jàng daara ji nag ki ko yore jamono bi ñu toll di Serigne Modou Samb ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool yàgg nañ ko fa fekk fii nga xam ne mooy daara ji kon di ziar itam ki nga xam ne mooy Serigne Talla Seck waaye itam di ziar itam ki nga xam ne mooy Serigne Pam Mourtada Seck xalifa Serigne Madické Seck ak ay rakam di ñaanal Serigne Madické yal na yàlla yokk leeram taar na ci barkeem macha allahu liggéey bi rafet na gi Serigne tabarakallahu ñu ngi koy ziar baax Serigne Modou ñu ngi lay ziar ñu jëbal kàddu gi nga nuyoo. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñi mbokki taalibe yëpp ñuy Serigne Talla Seck imam ñuy Baye Talla Diagne chef de village ñuy Serigne Mourtada Seck ak rakam ak mboolem ba dëkk bi yëpp rek ñuy mboolem yëpp rek di leen siyaar bu baax di am kontaan bu baax dañu mbay de nuyu bu baax di siyaar bu baax di rajo bu baax a baax te xam na lii moom yàgg nga koo jël yàgg nga fay ñëw yaakaar naa taalibe yi fi nekk rek di jàng jamono ji ba nga fi ñëw boobu juddoogul man nay ati at yàlla dogalee nga fi ñëw bu yàgg ba léegi di bu gàmmu jub see nga ñëw di nemmeeku daara ji seen toogaay seen njàngin di leen gëstu di leen encouragé ngir bëgg seen di jëm ci kanam kon yow amuñu sa fay na yàlla rek yàlla yow def la ngay mburu bi ne ji amin Serigne Modou Samb waa télévision Mbadiar TV nga xam ne télévision bu bokk la ci biir kër gi dëgg yàlla dañuy sant yàlla bu njëkk dañ daan ñëw rek def ko ci portable yi tey nag suñu borom yaatal na ba nu am suñu télévision bopp te lépp nag aba sedd ñu jagleel ko kër gi ak lépp lu bokk Serigne Madické Seck borom yàlla ne daara ji mën nañu xam kañ lañ ko sos. oh daara ji moom dëkk bi maase. moom dëkk bi moom maase. waaw dëkk bi. waaw. lañ sos daara ji. waaw ci daara ji naka la ñuy jànge fii. waaw maanaam yàlla dogoon na njàngam ci saama lañ toog ba nëgë ni rek. ndax comme xëy dañuy dem tool. di góor yenn saa yi moom mu xëyee dem tool rek ñaare. ñu xaar nañ fi di desin alluwa. ñu toog tool yi desin alluwa ñi nga xam ne mënuñu dem tool dañuy jàngal bañ dem tool ñëw bu ñu dikkee ñëw ñu jàngal leen comme ni jàngal ñuy des. ñu jàngee ba yàlla dogal na tisbaar ji ñu julli bu ñu jullee jàngaat ba 5 heures ñu julli daal di ñaan daal di dem gontu ji. booy doxee say soxla ba timis jëwaat. timis ñëwee kon yëpp forcé waatee rek ñëwaat ñu commencé waat njàngu marax mi.
jàng julli timis jàng marax bañ julli gee ñu daal di reer daal di àggale waxtu jotee jotut ñu jàng daal di ñu reer daal di jàngaat ba waxtu jot ñu wàcc. gis nañ comme ni nga ko waxee rek ci njàngu mag ñi loolu tax tey taal jàng bu mag lañ fi seen kon daal dañuy taxani di jàng. waaw macha allah moom kay moom. di bind ci àll wa. waaw am na courant bi am na waaye teewul dañuy boole courant bi ak matt mi. ndax dèjà courant bi daa wóor da ngay jàng yenn saa yi surtout nawet da ngay yàgg mën a xëy kamaj bu dee noor bee yenn saa yi mu coupé fekk nga am sa matt nag. moom courant bi tàgg nga may tàgg nga yemal da ngay taal sama rek daal di jàng du yàqal sa dara. moraat am lépp courant baax na waaye matti la gën a wóor. matti waxee ne ba léegi dana tooy waaye li ngay manqué du bari ndax mattum yaram daanaka ñaari fan ñett moom wow nga jàng. daal moom wax yàlla moom. am nañ courant bi tiim nañu waaye nag teewul dañuy taxante ci boole. te maa nga ne ngay seen boo ko xoolee. gis nañu daara ji boo ko xoolee nii macha allah ñi nga xamee ñoom lañ fekk ndax am na ñeneen ñoo xamee jàng nañu wàcc dem ñibbi. waaw dañoo génn ndax daara ji ay góor rek lay jàngal wala. waaw donc daanaa jàng ay jigéen nag mu nekk ñaari équipe. waaye dama yaakaar ne jàngam jigéen nag boole ko day nekk fin na. léegi amoon na équipe jigéen ñooy jàng waaye léegi dama leen léegi da ngeen bàyyi rek ngeen seet aadakat ma yor école ba. ñoo arab lay jàngale moom. mën na féete ci daara di jàngal góor ñi kese. waaw amoon na jigéen waaye léegi dama leen éliminer ñu dem ci aadakat oustaz aadakat ñu fay jàng. léegi ma féetee xale yu góor yi di jàngal góor ndax xale yi nga xam ne ñooy jàng fii ci daara ji ndax ñëpp cene ba la ñu dëkk wala am na ñeneen ñoo xamee ci yeneen dëkk la ñu dëkk. ay bari na sax ak bari dëkk yi ñu dëkk. waaw mën naa leen dëkk yu bari ci. bisimilah boo ci xam rek ndax internet bi comme fépp la yegg. waaw su keneen job laa it keneen job bari ñu fa dëkk keneen job am na fa. am na Dakar. am na Cene Bawol. am na Thiès. am na Ndar. am na Njóobeen. am na Belal. am na Louga. am na Tawa Gueye. am na Mbengeen. waaw moom daal boo ko limee day bari. dëkk yu bari daal ay Mbengeen Mbawar yooyu. waaw dëkk yu mag yëpp ku ci ne am na seen njaboot ñu ngi fiy jàng. seen njaboot rek fi jàng moom ñi fi jóge ci dëkk yi bari na moom wax dëgg yàlla macha allah bari na lool. waaw ndax daara ji dañuy fay wala fayuñu. fayuñu ne wax yàlla fayuñu moom. da ngay indi sa doom rek ñu jàngal la. indi sa doom daal moom. diñ la laaj dara. yow na yaa yor sa doom. parents yi ñooy xool. yow yaa yor sa doom yaa seet loo koy defal. yaa seet looy jox si daal waaye looy jënd kenn ku fay mosuñu laaj kenn ku fay. mosuñu ne kenn sa doom day ngay fay ñun daal boo ñëwee. danañ la defaral jàngal la yar la tarbiya la. heure boo soxlaa du ñu xëccoon nag. heure boo demee damaa bëgg a jox sama doom. ñaan la mu dem. waaw. daal diine la daal islam la. moom na ko maanaam li ko maam Ahmadou Ndak ak ñu ko jiitu woon daal. nañ ko sosee woon rek dañ ko bàyyi noonu di continuer. amul fay daal. ndax am na ñoo xam ne ñu ngi wàcc fi ñu toll ci daara ji. waaw am na ñu wàcc am na ñu mokkal. waaw. ñu wàcc am na ñu mokkal. fi ñu toll am na ñoo xam ne mokkal nañu. am na ñu mokkal am na ñu wàcc. di bind. loolu de doy na sant yàlla ak ay jafe ci daara yi. mais jafe-jafe yi am ci daara yi yu bëree bari ndax am na fi xale bu jàng ba sa yaakaar am ci moom ay parents xëy ñëw dagg njàng ma. ak a bëri loolu ma jëm sax. laa su Modou Awa Diop gi ci ndar loolu rek la ñuy def. kooku ma bokk ci waaye am na ñoo xam ne si ñu mel ne moom dañ ko def. ah Ndiobène Belel de jàng boobu maa ko ma jóg bëgg a mokkal ñu ne la panget wala nga yow wala xale bi jàng ba dem ba sori. daw jàng mais xale yi yi daw di dugg ci àll bi di réer seen i bokk leen wër mas na fi amul. déedéet loolu yàlla dimbali nañu si wax dëgg yàlla moom. benn dong mosu fee réer benn dong mosu fee daw bañ naan seen ndongo bi daa teg wala dañ ko gaañ nangam wax yàlla moom. ah yàlla ñu suturaal wax dëgg yàlla. kon xam naa rek ñu jéem a jël benn xale rek mu jàngal tuuti alquran. bi na nga tudd yow. man Ibrahima Seck. fan nga bàyyi ko ñëw wala fi nga dëkk. fan nga dëkk ci. Cene ba Bawol kan mooy sa waajur Cene ba Bawol. Bayu Seck. kon daara ji naka ngeen di def ndax daara ji yéen a ngi jàng normal. yow fi mu toll ci wàllu njàng yaa ngi jàng bu baax. daara ji metti na wala mettiwul. mettiwul lan moo tax yéen a ngi lekk ba suur. di naan ba màndi. mais waa Ndiobène Belel moom bu ñu amee loolu rek dinaan jàmm la. ci wàllu ni nga ci wér gi yaram ndax yéen a ngi faju di lekk di naan. waaw bu ngeen amee wéradi kan moo leen di faj. sëñ Pa Moussa Seck. waa jërëjëf ñuy jëlaat kii tabaarakallaahu
gis ngeen noo ngi fi Thiénaba Kajoor ak waa Mbadiar TV salaamaaleykum sëriñ bi ñu ngi lay nuyu. waaw na nga tudd yow. Serigne Ibrahima Seck. ah yow yaay taawu xalifa bi. waaw ñu ngi lay nuyu di la ziar baax waa dañ lay laaj daara ji nga xamee sa maam Ahmadou Ndak Seck jële woon na ko ci ay maamam jële woon ko ci ay baayam jële ko mu ñëw dal ci maam Ahmadou Ndak Seck dal ci maam Momar Talla Seck mu jóge fi Baye Alpha nekk fi mu jóge fi Serigne Madické borom yàlla ne nekk fi tey sa papa di xalifa ndax xalaat nga yow daara ji dana continuer wala du continuer. dina continuer kay. lu tax nga ne dina continuer yaakaar nga di nga. yaakaar naa ko. ah ci wàllu njàng yaa ngi ciy góorgóorlu. li ngay jàng mokk na wala mokkul. ñu mokk kay. bind nag. waaw. daara ji est-ce que élèves yi ñi ngi jàng muy mokk. waaw. danañ bind wala duñu bind. ñu bind kay. waaye en tant que yow yaay doomu xalifa bi nekk ci daara ji ñun bi ñu ñëwee xàmmee wuñ la ndax yow daara ji ñoom ñëpp yéen a bokk lu ngeen di lekk yéen bokk lu ngeen naan wala dañ lay beral mbaxoos. ñoo bokk lay lekk ñoo bokk lay naan. bokk fu ngeen di tëdd. bokk fu ñuy tëdd. waaw kenn ku ne ak fi ngeen tëdd maanaam néegi daal doy na. alhamdulilah rabbil alamin parce que moo gënoon nag ñu boole leen ci benn pakkus kon lan ngay wax donga yi nga xam ne ñoo fi nekk ndax doomi jaan waxoon nañ sa maam Momar Talla saamaan a ngi bu màggee dim ngóor lan ngeen bëgg tey fi mu toll yéen xale yi. mokkal alxuraan Seck Mori yàlla na ko yàlla def ba nga nekk mag nag ba mu mag nag benn jour nag ma ñëw di la tegal sa vidéo bi jërëjëf Seck Mori ñu ngi lay ziar baax a baax. ndaw yi tabaarakallahu li ñu wax Serigne Modou Samb daw na yaram kon yow mi nga xam ne yaa yore daara ji ndax daara ji nee nañ moom amuñu benn problème yow ban jafe-jafe nga fi am. am na ko daara kay dañu ñàkk bari wala. waaw mais tane ne. waaw daara kay moom ba si yoon. dimbali ci ab dund. akum faj. ñu daara xool daara gi nii nga si yànk bi. buñ ko terrasse lañ jël. maanaam bu ngeen sañoon daara ji. terrasse ko. dañ koy terrasse. defaraat ko mu dor nekk bu baax yokk ba mu mën a jóg. am étage ci kaw. am ay saal ci kaw bu tàngee ñu dem ci kaw. bu ko dee heure tàngaay bu seddee ñu wàcc suuf. yow ban numéro nga yaakaar ne ku ko joxe woon ku la doon woo tey ndax internet bi yëmul Sénégal rek ban numéro ngay joxe. waaw sama numéro ku ma ko jox ku ma ko. bismillah numéro suñu Pape Seck. su yàlla lu ci waay joxee dana ñëw ci daal. joxal numéro bi. bu jëlee 77. 804. 92. 79. loolu sama numéro bopp la. mooy orange bi. expresso bi. 70. 335. 39. 62. yooyu numéro sax daanaka nu ma xëy ñu bind yëpp. daanaka mi ngi ci mi ngi numéro yooyu ñu ngi ci Ibnu Muhayib ba. da nga bind Ibnu Muhayib. waaye am bind naa ci yu bëri. ci sama téere yëpp jeex na. kon yéen daara ji da ngeen di bind ay téere boole ci. bind naa Ibnu Muhayib boo xam ne si seen digg ci boppam ci moo ko jàngal ma pare bind ko ñu mool ko ba fi mu ne ñaa ngi koy soxal. ci alxuraan wala ci. dañ ko bind minum wolof. maanaam baat si. maanaam dañ ko wolofal. ni ñu jàng alxuraan bi. dañ ko def ko. wala imaay bi. da ko fekk. inumaay bi ku bëggoon fan nga koy fekk. Thiénaba wala Dakar wala fan. yaatu na léegi li moolu nag dafa jeex moo tax mënuma ne kenn ñëwal. ndax kon daal ñi ñëw ci kon nag dañ koy préparé balaa gàmm gi ñëpp am ko. maanaam xam naa daal fii gàmm gi dafa xat ma wax dëgg waaye bu gàmm jàllee daal dama gisee ñu abonné. li boo xam ne si boo ko moolee da nga leen ko jox moom dinaa ko def. jërëjëf na wax yàlla. kon Mbadiar TV mi ngi lay tàggu. incha allah kon daal nañ ci Mbadiar TV bu baax a baax. yàlla gën koo yaatal. gën koo sàmm gën coo def xéwal. bañ ci liggéey ak ñëpp rek yàlla ci tawfeex incha allah. génnee ci daara ji xam ngeen ne noo ngi fii ci pencum Thiénaba Kajoor tabarakallahu di dëkku diine di dëkku maam Ahmadou Ndak Seck sëriñ bi ñu ngi lay nuyu. fàttali sa tur. Talla Faye bu sëriñ Madické Seck ndax fii fan la. mbaar mi nga xamante ni. moom la fi sëñ Madické bàyyi woon. kon kàddu gi. waaw fondation ko. da ko fondation bàyyi ko fi. ngir bërëb boo xamante ni fi la ñuy defee cérémonie bi ci gàmmu gi. nga xamante ne nii macha allah bu demee ba heure bi rek. bu samedi ci heure bi rek. daayira yeeg taalibe yeeg. am di jàmm ak gouvernement bi ñëpp. bokk fi tase. ñu sànnante seen i kàddu macha allah ñaaxante. fàttalante ci diine. kenn ku ne li sa àq ci gàmmu gi. nga jël ko. waaw kon gis nañu daara fi nga xamee tabarakallahu moo di mbaar mi mu nekk mbaar mu rëy nga xam ne sëriñ Madické Seck daf ko def lépp ànd kook njaboot gi ànd kook taalibe yi nga xam ne guddi gi yaakaar naa ne daayira yan ñoo fi jàng ni.
daayira bi macha allah daayira Louga la ci leen bi. waa ci leen nga xam ne ñoom ñoo fondation gàmm gi moo ko fondation ci jamono bi nga xamante sëñ Madické Seck moo am doomam bu naa Ibrahima Seck doomam ak soxna Khady Fall génnoon àdduna ca kokki waa Louga yi ñëwoon fi nag di ko jaale sikkaraale fi ba minuit ñu ni ko sëñ bi kan macha allah si kat neex na kon kat ñun dañoo bëggoon ñu koy def at mu ne di la ko fi defal sëñ bi leen man ci ndigal laay way ne leen ba sama bàyyi may ma ndigal boobu sëñ Alpha Mamadou mooy xalifa général léegi tey mu dem ci bàyyam wax ko bàyyi fa ni quoi bu déwénee bu ñu ñëw dinaa ñëwaale nan ñëw ba déwén mu ñëwaale te déwén sa waa Louga sëñ bi ne sama bàyyi nee na ngeen ñëw dina ñëwaale ñëwaat te déwén sa def ko ñu ko defee ba àggal sëñ Alpha Mamadou Seck mu baax ma daal ni ko sëñ Madické mu ko am nga ndigal bis ni ki tey at mu ne dee ko def gàmm at mu ne dee ko def gàmm ci waa Louga loo yi daal kon ba tey loolee nag moo continué ba tey tant bi bu ñu defee cérémonie officielle ba mu jeex ban dem ci kër yi ba xéewlu ba pare waa Louga ñoo fi fanaanee tudd yàlla asamaan set macha allah yàlla mbaar mi demee penc mi dafa mel ni kii pencum l'islam moo fiy dox charia moo fiy dox ba léegi ba tey waaw sariya mu ngi fiy dox ndax lu jafe mu ngi fiy dox mu yari yoon mu ngi fiy dóor yoon ba tey yari yoon lan moo koy waral yari yoon moom mooy njaalo premier bi def njaalo ci la ak yoon moom lu ne lay dab ku yoon jot rek yoon dab rek daal waaw njaalo dinañ la fi dóor téeméeri yar yoo xam ne ko alxuraan waxee moom yëpp jàng nañ ko ne ko alxuraan waxee suñu borom santaane ko ni noonu lañ koy jëfe ci dëkk bi ci ron guy gi waa léegi fii dafa mel ni ñaari poto la de waaw lii ñaari poto la xam nga mag ñi bu musaan samp ab dëkk itam dañ cee def ay ñaari poto yéer la woon ba nga xamante yu jàkkaarloo waaw ba nga xamante ni jamono dox ba nga xamante ni xam nga bant moom fu mu yàgg max fekk ko fa dëgg la maanaam sëñ Madické ci tegginam mu def ko nii samp ko ay poto ba mu ànd ak jamono gis nañ sëriñ Madické Seck borom yàlla ne yoon waa ngi ni bàyyi ko Kébémer lamp yaa ngi ne ràññ xoolal jumaa ju mag ci nga xamee tabarakallahu Seck moor yi liggéey na ko fi ci maam Ahmadou Ndak Seck kon sëriñ Madické day yaakaar naa ne kenn mënu ko fay macha allah sëriñ Madické nit la koo xamante ni nii ku gëmoon boppam la lan mooy gëm boppam dafa gëmoon li nga xam ne moom la doon mu di julit waaw macha allah di doxal islam bu baax macha allah mag ñi bàyyi ko fi mu nekk ci dëkk bi samp daaray baayam di nga xamante ni daaray ma Ahmadou Ndak la woon jóge ci maam Talla sëñ Alpha Mamadou ba mu ëssi ci moom sëriñ Madické Seck mu saytu ko wattu ko téye ko na mu war a téye macha allah góorgóorlu am jom ba di lépp fekk ko fa taxawal fi courant bi taxawal fi tali bi taxawal fi forage bi macha allah dañu woon nag man li ma bëgg tali bi na jàll ba saare maanaam tali bi nga xam ne moo jógee Kébémer gis nañ ko nii moo continuer wëlbatiku wuti fi nga xam ne si moo di cepp dem na ba cepp macha allah dem na ba cepp courant bee tam wër na dëkk yi yëpp forage bee tam dëkk yi ñu wër yëpp say boo mën lu ma juróom fukki dëkk yi ñu wër yëpp macha allah ci forage bi la ñuy naan waaw macha allah lépp daal ci njàmbaaru sëñ Madické Seck la kon nu dugg ci biir kon tabarakallahu egsi nañ fi nga xam ne moo di penc mi waaw guy gi mooy ban guy waaw moo boo déggee ñu naan ana yoonu Baye Demba ñu ni mu nga ca Dakar ga ca guy gaa ngi nii guy gi moo nii ana Dakar gi Dakar gi moom léegi tey dafa daanu mu nga nekk biir armée ñu warmaa ko fi tëral ko fa wala bi mu daanoon Baye Ablaye Seck mu baax ma moo ni sëñ Madické mu ko am mbër daanu na def dañ ko warmaal sëñ ni ko waaw man ñi bokk naa ci ñu ko doon roj looloo wóor nga ne ñu tëral Dakar gi fii lañ nekkoon ci guy bi macha allah sant woon ci biir guy bi rek ba génn macha allah mooy Dakar ga ci yoonu Baye Demba ana yoonu Baye Demba ma nga ci Dakar ga ci guy gi ma nga ci Dakar ga ci guy gi daañu ci sàkk laal wala daañu ci wattu buy guy gi nag moom kenn dañ koy wormaal waaw kenn du ko sàkk laalo kenn du ko xalab bu ñoreet nii lañ koy bàyyi bu naan Ibrahima Diagne doomu chef du village bi mooy bàyyi bu ñoree heure bu ñoree mu dagg di denc ba mu rat mu séddale dëkk bi yëpp kenn ko la lépp sax waaw tey mel na gis naa mu ñuy yor lu mel ne buy waaw loolu ma ko waral waaw yoonu Baye Demba mu nga ci Dakar ga ca guy ga góor tëgg bu fi nekkoon fële kaw dëkk bu naan Baye Demba Thiam dëgg la woon fële la dëkkoon waaw xam naa war naa mat diggante dëkk bi war naa mat kilomètre waaw macha allah dafa gent daal dafa gent nekkoon jàmbaar nag yoo xam ne ku mënoon a tëgg la man ëlleer lool jàmbaaral lool bay làkk ñaam bi jamono dox ba xam naa jamono boobu xiif la woon ñaam beem dox lool nag mu mën a tëgg ëlleer kenn ku ne nag ñëw di ci wut si ñaam bi ak di jënd si ay ëlleer bu ko defee koota seet ne ko ana yoonu Baye Demba mu la demal ba ci Dakar ga ci guy ga macha allah loolu moo indi tur Dakar kon daal di dugg na ci biir
tabarakallahu jumaa ju toll nii nga xam ne sëriñ Madické Seck borom yàlla ne borom Thiénaba Kajoor sama waaja Xalifa Njaay di wax boo ne saa waay mu ne sunu waaja tabarakallahu liggéey na ko liggéey bu rëy nii ànd ko taalibe yi xarit yi soppe yi kon sëriñ Madické Seck borom yàlla ne wàcc na Mori Ngoone yal na yàlla yokk leeram taas na ci barkeem ñi ngi ànd ak Talla Faye diggante sëriñ Madické yàgg ànd ak sëriñ Madické ndax jumaa ji sëriñ bi ni mu ko bàyyi woon ci mbooloo mi dafa yokk wala dafa wàññeeku. macha allah jumaa ji moom yàlla def na man fekk naa tàmbali ba jëmut gi ay baayam yéenewul nañ koo def ma ni baayam sëñ Ibrahima baayam sëñ Alpha Mamour Seck ak mag ñu ko bokkaloon ki maamoom ak maam Talla Seck ñoom macha allah yàlla nag dogalu ko nekk ci sëñ Madické Seck la ko dogale man daanaa def bu seng yi daana ay seng la woon bu newetee daanaa bokk ñu koy wëppati boobu góor gi Modou Seck moo nekkoon bilaal bi nga xamante ni jamono dox na nag ba sëñ Madické nag daan ne daal ab dëkk kanam su amul bakken bu rafet kon ab dëkk su amul jumaa day des jumaa ji mooma yitteel keroog ba ko xale yi Pape Ndiakambu Papa Dieye ñoom Baye Ndiass Sall ñoom ñëpp Assane Diop Jandar ñoom ñëpp macha allah ñu daal ak góor gi Talla Diagne Baye Abdoulaye Seck ñoom ak Baye Abdou Xarangom ñoom ak ñi ko bokkal ñëpp ñu ko daal danoo am ñu ko ni danoo nga defar sa kër ñu leen déedéet bala maa defar sama kër damay defar jumaa yi yàlla ji ba pare néegu yàlla bi moom sëñ Madické Seck cey saa waaja ko gaa yi jox lépp mu boole la mu am man ni maa ci seet ndax jumaa ji liggéey na ko pare lépp papier yi ko liggéey yi lépp maanaam ko jëli fer maanaam jëli béton maag borom kenkaay yi la woon ba mu ëssi fii borom kenkaay bi xam nga turam waaw Mor Diop bu tuddoon ak Alaaji Mbay ñoom fan la nekkoon ñoom ci Kébémer ci Kébémer waaw man mi maa daan jëli bu waree fay ay millions tam 5 millions 7 millions sëñ Madické dem na ba jaay ay këram jam ñaajo Tëngéej këram Mbuur lépp verse ko ci jumaa ji allahu akbar macha allah rek ngir bëgg néew yàlla bi taxaw jumaa ji nag itam keroog bi nga xamante ni taxaw na teg njaal bi boo demee fii ci tool bàyyi mortala bu bii man ak Moodu Kan mu bàyyi Seex Kan ak Njaga Kan ak Alpha Kan ñoo jëkk a dem te boori jokkul jëwriñ macha allah dem wuti fa ay xeer ci suuf biñ dikkee indi ko bàyyi sëñ Kan ak bàyyi Abdou Xarangom daane xeer yi di am ni fii ci tool mortala bu sëñ bi di kon nañ ko seede ñu dem jeqi suuf si jumaa ji jëkk tabax ñun ñi ñoo gas xeer yi nag waa kaneen yokk macha allah ak ñu ko bokkal kon am na jumaa bu fi jëkkoon am na bu fi jëkkoon booba nag jàpp la woon ban julli ko ba pare biñ ko jullee ba nga xamante ni pare nag rek jamono sëñ bi ni ko jamono day soppiku dañoo profité woon def lii rek waaye lu jamono laaj rek ñu def ko ndax it néegub yàlla tam nan fexe bu mu gën a taaru kër yi macha allah daal ni kon kat man def na ko daal ni man nag yàquma damay defar rek damaa bëggaat beneen jumaa boo nga xamante ni day gën a yaatu gën a am mbooloo day jumaa lu mu gën a yaatu gën a rafet moo gën ndax mooy néegu suñu borom bi macha allah ci la taxawaat nag futtikuwaat àndaat ak taalibe yi ak ku dul taalibe rek da nga xamante ni yàlla ñor na la nga def ci saw ñaq mu nekk ci lu mel nii kon daal mbooloo mi yokku na mbooloo mi Thiénaba nag Thiénaba Kajoor te bu jëkkoon macha allah ku ne xam na ni waa Louga ko jëkk a def booba waa Louga rek a ñëwoon ñaareel benn waa Louga rek a ñëwoon ak si Alpha Mamour Seck léegi bitim réew di ñëw léegi tey nag mu dema nag ba am ndigalu waajuram bi mu amee ndigalu waajuram nag mbir mi yokk ba tëli ngeer taalibe yi tase nañ fi yendu fi suba ba heure bii di gor si laan di gorom ngeer sama kanam di def ci sa kanam kon wallahi buñ daan ñëw dañ daan gas ay salaan ak ay ngeer defar fi ab tëli di fi defar ab tëli loolu lépp fi la ma fekk man seetar ndox yi di ñëw waaw dara amu fa booba nag loolee fa mu tëraloon tëli boobee fi lañ ko Abdou Diouf defarale wallahi ma di ko wax rajo ba tey sama télévision ñëw fii macha allah waaw yemul foofu bi nga xamante ni nii nag jumaa ji pare na mu ne léegi kon nan defar mbaar comme baas yi métti na te jamono doy doxit wax dëgg yàlla nan defar am mbaar nag ci la lépp ci la taxawalee mbaar mi nag donte nag fekkewul àgg ba wante nag doom ji àndaat ak ñam bokkaloon pas-pas ña sëñ Madické bokkaloon pas-pas dellu mënu ginnaaw ñoom Alaaji Pape Dieye ñoom Baye Alaaji Ndiass Sall ak ñosam Baye Assane Diop ñoom ak ñëpp rek Baara Thiaw ñoom kenn demul mu des luy xeer ci dëkk bii luy xeer ci jumaa ji luy xeer fii ci mbaar mi luy xeer ci kër sëñ Madické
macha allah lépp baara ca woon kon kooku jàmbaar jooju tam kenn du ko fàtte waaw ku jàmbaare la macha allah jàpp ci liggéey bi la jërëjëf moom ko bokkal macha allah foofu nag la sëñ Madické mbiram jeexee ci àggale mbaar bi ñoom àndoon bokk pas-pas yépp bokk ñoo ànd ak doomam ji muy Ndar muy Louga muy Thiès dëkk yi ku ñu wër yëpp daal ku tim koo fam xamante ne bii rek Ndëmbur Njaay ndawi nag yëpp ñaari Dakar jërëjëf rek macha allah ku ko lim sax Mbawar gépp Barbaag yëpp lépp sax wallaay Sam Gueye jërëjëf àndante ngir yàlla am gi benn togg la woon togg la woon sëñ bi daan def lépp moo daan rey nag yi ñu togg cere togg añ dama dem ba daayira nag macha allah am na ñoo xam ñii dun añ ñii dun reer ba tey ñi àndoon ak moom jàmbaar yi àndoon ak moom daan ne waat nag ku mel ni alaaji Pape yi ñoom ba tey macha allah Baye Dias Sall ñoom ay Assane Diop ñoom ñëpp ak daayira yëpp daan nag indi ko nag waa Louga indi ko nag alaaji dëkk yu bëree bëri indi nag rek parce que buñ limee fàttee fen am na koo xam nag du ma tudd turam ndax nangu ko moom it nag nag nga xam ñu bëree bëree classe mu dugg dikkee caameen yëpp ndeysaan ba ci keneen jóg nag yi daal macha allah fi mu toll nii nag fi ngeen di gis mooy jumaa ji jëkk ji moo la ñu toje ko def ko nii gis ngeen fii mooy béréb bi nga xam ne mooy béréb bi soxna yi nga xam ne ñu fi jullee waaw mooy soxna yi waa jigéen ñi di fi jullee tabaarakallaahu mooy dëkku maam Ahmadou Ndack Seck yaakaar naa ne Mbadiar TV wane woon na leen fii gis nga waajukaay mi ngi nii rawdu yi nga xam ne sunu maam yu tedd yi nga xam ne ñoo fi nekkoon démb tey soog a ñëw ñoom ñëpp itam fii la ñu tëdd yal na yàlla yërëm leen te xare leen aljana gis ngeen ko rawdu yaa ngi nii fii nag mooy rawdu borom yàlla ne xam naa dañ leen koy won ci image bi tabarakallahu sëriñ bu ngeen ñëw ci li nga xam ne tabarakallahu moo di bis bi ngeen egsi fi ziyaare borom yàlla ne borom cene ba borom yàlla nee ne tabarakallahu moo jàmbaari maam Ahmadou Ndack Seck ji moo tëdd fii yéen a ngi ànd ak seen mbokkum taalibe Mbaye Ndiaye bu Mbadiar tabarakallahu ci Louga FM 88.7 waaye nag fii nag Mbadiar TV moo fi ñëw pour def reportage ci rawdu yu tedd yi kon daal jërëjëf sëñ Talla dañ lay jox rek nga daal di tàggoo ak waa télévision Mbadiar TV di télévision kër gi. macha allah ñu ngi sant sunu borom bu baax di julli Seydina Mohamed di kontaan lool di ñaanal rajo bi macha allah yàlla dem ba doon télévision. yow nag Mbaye Ndiaye dangaa yàgg sëñ Madické ndax xam naa ne moom ku xam sëñ Madické rek muy Korité muy Tabaski muy gàmmu bépp média bu fi ñëw rek yaa ko fi jiitu loolu suñu kanam la moom te muy dëgg nag moom ñun duñ wax loo xam xamuñu ko waaw gis nga macha allah jàkka jigéen ñaa ngi nii margo baa ngi nii rawdu baa ngi nii macha allah lépp a ngi nii armeel yaa ngi nii keroog buñ ko tabaxee ba pare defe naa ni yaayam daanaka mbokk na ci ñi fi jëkk a dugg soxna Coro keroog muy bis bu yéeme ci moom boo xamee du ma ko fàtte ndax Serigne Madické yaayam dafa génn àdduna mu am taalibeem bu génne woon àdduna mu dem rabi ko ñëw soog a rob wàccu xoolal lii néew na ku koy def boole ko ay gani kilifa yu bari wallahi ci kawam wallahi am ñoo bu doon ñooma dañ sëñ Madické yebalul kenn ab néewam ci taalibe moom mooy rabal boppam ab taalibe macha allah kon sëñ Madické di jàmbaar joo xam ne ay yàlla nag fay na ko doom ju baax sëñ Pape Mourtada macha allah baax am na yar am na teggin te noonu la xam-xam bi mel yàlla jox ko rakk ju nangu kilifte mooy sëñ Abdourahmane sëñ Abdourahmane wallahi macha allah Abdourahmane Seck di jàmbaar xamante ni parce que am na benn vidéo bu ñu def ci Mbadiar TV bi muy wax ne jooyu nu bàyyi ma ndikaan benn waaye nee na moom xamul sax fu ci ne ba nekk mais kii daf ko jàngal lu baree bari man mii di wax ak yow ku ne xam na ni sori woon naa ci sëñ Madické wallaahi sama diggante moom mënu ma koo wax ndax am na loo xam sax moo xëy dañ naan ndax kii li muy wax dëgg la kon jaru ko waaye nag bi mu làqoo tiis na metti na waaye nag wax dëgg yàlla sëñ Pape Seck bëggul dara lu metti ma jërëjëf maanaam fu ma ànd fu lu ma séqoon ak kër Serigne Madické Seck borom yàlla ne lii mooy kër Serigne Madické Seck borom yàlla ne ngeen di ko gis nii muy dëkku diine di dëkku lislaam di dëkku maam Ahmadou Ndack Seck nga xam ne ëtt bi jàng alquran jàng ibnu Muhayib yàgg na fii ànd ak seen mbokkum taalim Mbaye Ndiaye Mbadiar fii ci Mbadiar TV
Mbadiar TV Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bés kolos bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal télévision Mbawoor ca kaw ca kanam